dañu am maraaje yo xamni dañu koy photo yobbu ko dañu koy téwal fa karam yalla kon nak dañu mu melni defena buñ ko photo ba diko feñal biskin ci na doon ndaje mo xey dañu ci bekk dañu ngir liggéeyal Serigne Touba lu am solo la nak liggéey yi bari na xéti liggéey yi bari na way Serigne bi ne liggéey buñu nangu mo jafé ko gisé bu xeyé mi ngi liggéey waye nak am liggéey bu ñu nangu mo jafé té mom liggéeyam duñu nangu la mais lepp li ñu liggéey ak ko ci man rek liggéey bu ñu nangu kon nak mbolo mu tol ni bu ñu dajé ngir di topato ci mbiri Serigne Touba di jéma xam lepp ci arab yi arab yi lu ñu jëriño ak di jang xassidam yi té xassid yi tarifu ko sanni ko rek duko tarif ngir ñu duko jëriño kon mbolo mu dajé tuddu seen bop tarif yi Serigne Touba yi gëstu ay xassidam mbolo mu mel nonu tew fa ngeriñ la kon ñun tew gi na fi tew dañuy ñaan ci seen barke ngeen ñaanal ndax mbolo mu mel ni jafé na lool da Serigne bi ne ku suppi jeblu ci mom rek sax wallahi mat na bo manké sa gëma la wañi kene nga suppi jeblu la rang nañ la doley xutbu samaan yow nak bo manké sa gëma la wañi mu ngi melni kuy seddel li kay leen jël ke jël kok ke jël anar yow nga jël mangatine kenn ku ne te dañ lay duyel la nga indi Serigne bi neena kenn ku ne saxol lamu ëmb ci mbeugël ak ci yitté ak ci aajo ak ak xefen bo ñu ci loolu lañ lay duyel bamu fex né kenn ku ne nak soy bo indi ndab li la doy rek kon Serigne bi du manki mom ci jëm Serigne bi moy manki ci ak ngottam wala ci yéréem ju tut wala yitém ju tut wala ak doya dem dal waye Serigne bi mom dafa mat ci gep fan waaw ñoonu ñu fi nak ngir waxtaan ak yeen ci lu tuti rek ndax jot gi ma yewu ko sax dafa mën ta ñak nak ndax mbokki talibé buñu soxla mbokum talibé mu jog waye man duma borom xam xam duma ab jang kat duma kang duma fure man ab jaay katu jeul la moy sama liggéey luma ci rax muy commerce waye bu len sentu ni mukk borom xam xam moy waxtaan ak yeen man duma borom xam xam ndax ma doon borom xam xam ngeen degg ma bu yagg té defena Serigne Malick Diop xiyar defena musulmin ko deg kon yeen xay numa borom xam xam kérok nak ban doon waxtaan dañ doon bëgg waxtaan ci jéggu yi Serigne Touba dox dem ci yalla wayé jéggu yi démé wul ni lo xamni day luñu teunk ci genn guddii dal di koy xam ndax jéggu yi Serigne bi ko jël tek ko ci ay barab barab yi mu ko tek moy fan ci alcorane wax yalla alcorane momu mom lañ jox yonent bi mu doon ko netti di ko leral fekk amna lu ko jitu won ci liggey di ay ndaw yi yebal ci turu yonent bi ñu ñew mu yilif leen bi mu dikke nak ni mo jitu won ñoña nga xamni dara dootu fi ñew lo xamni lu lay motali lolou wala mu koy rafetal Serigne Touba bi mu dikke fekk na lolé ñu doon liggeelu fekk na liggey bi ñu raxtu lu ci bokku lu bari ci xéeti wax ak xéeti jëf mu ñew ngir yéssal lolou moy wa bi jadd di sabil bila idama wala man wilayen dan aw alam manam moy yeesal yoonu yonent bi te moy yoon wi nga xay moy siratul mustaqim bi nga xamni ku xey jup da nga na ihdinas siratal mustaqim nongi ñaan nga tekku ci yoon wi ciow bu aljana siratul mustaqim bobu ne fekk na muslim ndax fekk nañuy dural yonent bi ay wax yi askanali ci hadith na muslim la joge wala bukhari moko wax te muslim ak bukhari dañ doon jema xam ci yonent bi waye ay nafiq jaar na fi duggal ci wax jo xay yonent bi waxuko duggal ci yenen yo xay ni yaq diine tax ni def ko mom mu liggey ba yegg ci day jele ci lawul mahfus mu ne kon mom day yeesal diine ji mom mo wara wax ndax mom mi nga xey du jele ci muslim ak bukhari du jele ci lawul mahfus mo wara wax wax bobu muy wax nak ma tanal len ci tay genn khasida guñuy wax sindidi ndax gu yittel serigne bi la denk nako ci ay mbot lu am solo denk nako ci ay secret lu am solo denk nako ci ay njariñ lu am solo teet karange la lo xey ku ci laqku muccu nga wutu kay la bu wit ku ci wut am nga laqu kay la yit ku ci laqu raw nga te yit dafa am num ko defé ci tire bi liñ ci mënal léral ñu léral leen ko ci xasi deug na xasi deug yi juroom fukki beyt la li tax mu def ko juroom fukki beyt leuf la juroom fukki allah ak juroom mo ci nek li tax mu def ko juroom fukki juroom leuf la batu ya allah la ko dalé li waral mu dalé ko ci ya allah lool leuf la kon ci loolu dal bu leen nexé mom la bëggoon nu waxtaan gi bu len djubo nak nu dem bu len djubul nu set nañu alhamdulillah almunhim almufaddil almukhtar alfahil lima yasahu bilmashiati walikhtiyar wassalatu wassalamu ala sayyidil khalqi wa sayyidil abrar sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi ila yawmi dukhuli fi daril qarar amma ba'du
ayyuhal muwatinun wal ahibaul qatinun inna min awkadil fara'id wa awjabir raqa'ib tahlima kitabillahi wa sunnati nabiyil muhassam لأن القرآن الكريم هو دستور الأهل للأدب ولأنه أدية السماء إلى الأرض وهو كلام رب العالمين وهجة سيد الأولين والآخرين وإن الناظر في بيان القرآن ليراه فوق كل بيان وخديما سجد له أهداؤه من روهته وبلاغته وفصاحته أتى خال خائلهم وهم كافرون به وقتهم ما خال الخائل إن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة وإن أهلاه لمسمر وإن أسفله لمقدح والله ما يقول هذا بسر وإن كان هذا أهل الكافر المنكر بهدي الله وأنبيائه فما بال المؤمن الموحد الذي يلتمه جبهته من كثرة السجود لخشية ربه المحبوب فلا بد أن يفني آياته في تتبه آيات ربه سئيل ليتخلق بالخلق الرحمانية الطائرة الهلية الساكية وليثير ممن قيل فيهم وهباد الرحمن الذين يمسون على الأرض أونا وإذا خاطبهم الجائلون خالوا سلاما وإلى غير ذلك من الأخلاق الحميدة فلا يمكن لأحد أن يتخلق بهذه الخلق الرحمانية إلا بممارسة كتاب الله وسنة النبي المحصن صلى الله عليه وسلم ولذا قمنا لنتحدث معكم في شيء خليل من هذه الكتاب من هذا الكتاب المبارك نغي لين دي نويو دي سانت يالا ميغا خامني موي بور بي اك كانت سي غاتال دي جولي سي يوننتي ميغا خامني موي سيد الوجود صلى الله عليه وسلم غيناو بونو سانت يالا جولي سي يوننتي بي نغي بغا وقتان سي تيري بو خامني moy alquran waxe yalla di tire bo xamni moy ngeen gi tire di wax jo xamni it moy ngeen gi wax muy lo xay kuko yitte wo nga lo xay ni mo gën ci liñu yitte wo ba tax serigne touba mi nga xamni mo gën ci jamni ndax ne wahinni lahu wa inni lahu abdun wali jada bil hit ne liman nañ ma ci jami yalla waye gore lañ mu bokku ma ci koku kon tiere ba mu liggey neena baña jox ko lolou neena tiere bobu moy liko yitte lan muy waxe yalla waxe yalla ji mu jox yonent bi ndax tiere yi wacc ci asamaaw nek nañu téméri tiere ak ñent tiere téméri tiere yoy ak ñent tiere serigne bi wax nako ci ben tiere bu ndaw ci mom tay mak ci nun waaw muy tassu da xaar ila jinani la isil anhar waxna ci tiere bané adduha khadun wa yahun unsilat minha ala adam fi ma qatsabat نون على سيستم له ثم على ادري سلام يا على الخل ولا توريتها حديثها موسى انجيلها حديثها عيسى سبورها حديثها داود كما سوى فرقانها المحمود عليه الصلاه والسلام ما حبهم رب الورى السلام مني تيميري تيري اك نينتي تيري مو جوغي سي يالا نييو سي جامي يالا تيميري تيري اك نينتي تيري ابراهيم واتي نان سي موم فوكي تيري si sa domam ñu wacce ci mom juroom fukki téré moy juroom benn fukki téré kon maam suñu ibrahima wacce nañ ci mom fukki téré moy juroom ñaar fukki téré wacce nañ ci yent yalla idriss fanwéri téré moy téméri téré téméri téré yépp ñu doxañ ko def ko ci benn téré tuddé ko tawret jox ko yent yalla musa téméri téré ak benn téré ñu doxañ ko def ko ci benn téré tudde ko sabour jox ko yent yalla daouda téméri téré ak ñaari téré serigne bi ne ñu doxañ ko def ko ci benn téré tudde ko injil jox ko yent yalla moussa et yent yalla isa ñu jox ko yent yalla isa téméri téré ak ñett téré ñu def ko ci benn téré tudde ko furqan motax mu tuddu furqan téré bi tekkli digënté deug ak sel téré bobu nak serigne bi liggéey ba muy momalé ko téré bi muy waxe yalla muni téré bobu nak mom la sasso mom bi mi fi diké ba taxna amna lu kenn amulé képp kuñu bind lima am amoko képp kuñu bind di nga jéxal bay ñaanatu man duma jéxal man Serigne Touba waxna ni yajudu lil jawadu ma la yanfadu wa kullu makhluqin siwaya yanfadu ma hindakum yanfadu wa ma hindallahi baqin la yalla wax né li nek fi yeen ñi tuddu ay jaam yanfadu day jéx tak wa ma hindallahi la nek fa ku tuddu yalla nak baqin lu dessata du jéx mu mune wax bobu genn na fi bok fele mune bu jek fi bok ma fi bok na ci waxe ñaarel ji nak ma hindakum yan faddu bokuma fofu wa ma hindallahi baqin bok na fofu
mu ne juudu wil jawaadu kii maye may na ma maa loo xëy laa yan fa du jeex mukk. Sëriñ bi ni wa kullu makhluqin, képp ku ñu bind nag, ku ñu bind la wax de, ku ñu bind ku sa xel daj nee na ci laa ko boole. Wa kullu makhluqin, képp ku ñu bind si waaye ku dul man Sëriñ Touba yan fa du sa jeexal tàkk. Bi loolu amee nag sëriñ bi ñaar fukk ak juróom ñett ñu yóbbu ko ci ñaar fukkeeli piey ak juróom ñett mu visité ko asaynu rabbi futihat li wastansaat li xëy asaa dunia wa oxraa barsaat ñaar fukki piey ak juróom ñett laa wax adratu saa hootiya laa hootiya haa hootiya baa hootiya maahiratuya ñaar fukki piey la ñu ak juróom ñett ñaar fukki ak juróom ñett bi ko sëriñ bi visité gis na ni mu jël ñaar fukki araf yi abaja dajafa def ak juróom ñett araf bu ne mu jël secret ba seet ko seet bidiw yi nga xëy moo nekk ci asamaaw di ñaar fukki bidiw ak juróom ñett wal xamaru xadarnaahu manaasi laa taahaadakal harjuunil xadiim laa sam seen bexee laha mu ne la sam seen bexee laa ant dëggal xamara wala luyu saabiqu nahaari wa kullin fi falakin yatbahuuna loola la fekk dawraanu samt di ko fa dowe ñaar fukki piy ñaar fukki piy ak juróom ñett di ñaar fukki bidiw ak juróom ñett di ñaar fukki araf ak juróom ñett nee ñuy dow ñooñe ñoo yor secret jant bi moo tax muy tourné suuf siy tourné weer wi tourné bidiw yi tourné lépp di yëngu ci nguuru yàlla tere da muy orlogé bunul paan nee na mu jël ko nag mu sukkandikoo nga defar xaside bu ñuy wax sin bi mu jël ko nag nee na alquran mu seet ko fekk ko mu nekk juróom-benn junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay aaya mu segg ko gis ni téeméeri téere ak ñetti téere yépp delloo si nañu ko dénk ko alquran muy furqaan te fekk furqaan moom nekk na téere boo xam ni moom la ñu jox yonent bi muy ngën ji yonent jibril mi ko indi di ngën ji malaayika guddi gi ni ko indile di ngën ji guddi weer wa ñu ko tàmbalee joxe di ngën ji weer muy sehru ramadan moo tax ñu tuddee ko sehru ramadan weer wi lakk ay bakaar nee na ba ma ko seetee loolu lépp am ci mu ni kon fi muy tàmbalee talibe yi daal da leen di wutal lu leen fàggul seen tey fàggul leen seen ëllëg muy xasida bi mu seetit yàlla di wax alif lam mim la tàmbalee ci ca bàq la ba yëg si ne nuun wal xalami mu seet ko sëriñ bi fekk muy juróom ñaar fukki araf ak juróom ñett juróom ñaar fukki araf yaag juróom ñett di hakimu mu fekk mu naa yaasin wal qurxaanil hakimi la tax muy naatal hakimu ci wal qurxaani ngiñ la ca mu teg ko ci yaasin muy tur ci yonent bi la muy seet foofa mu ni gis na ni juróom ñaar fukki araf yaag juróom ñett mooy hakimu boobu te hakimu boobu mooy kun fa yakunu te kun moomu mooy allahu ndax allahu juróom-benn fukki laag juróom-benn sëriñ bi ni ñeenti araf yi lañ ci teg muy kun ne secret boobu la sukkandikoo moom mi ngi defar si nii di ci secret boobu mu ne xasida si ndii di kooku muy defar xasida yépp kat noonu la ko sëriñ bi defare yépp xasida gu ne am na matoor sëriñ bi xasida gu ne ku wóor la ko sëriñ bi teg mu ne ba nga xamee ne liggéey na noonu gis na noonu nag mu jël ñaar fukk ak juróom ñett muy ñaar fukki bidiw yeeg juróom ñett nga xëy ni nit ku nekk foofa nga séddoo sa mbir fa lay defaroo fa lay yàqoo mu dàkk foofa mbir ma defar ko fa ba yàqu weeste muy doo rek jëm si yow nga dikk rek yaaxaan bu sa kool diisee ngir reggaay wala sa mbubb rafet wala sa lal nooy wala say nelaw neex ngir ñàkki problème sëriñ bi ni mën a du yow dama la ko fàggul ci su sori ñaar fukk yoo juróom-ñett sëriñ bi jël ko jël suuratu yaasin muy xolub alquran mu jël kun muy matériel yàlla bi nga xam ni mooy kun fa yakkuun ndax moo wax ci mujjuk saar wa ni innama amruhu isa arada sayhan an yaqula lahu kun fa yakkuun mu ni nag loolu da koy teg ci tur wi gën a màgg ci tur yi muy ismu saati muy allahu ndax gis na ni kursi yi moo gën a màgg ci alquran lu tax mu gën a màgg ci alquran allahu jalaay ja tàmbalee ni laa ilaha illa huwa ba noppi teg ca alhayul qayuumu aha dani allahu laa ilaha illa huwa alhayul qayuumu alxaliyul xasiimu loolu tax kursi yi gën a màgg ci alquran boo seetee allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayuum di nga gis ni dugal na foofu ñaari junni ak ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ci ay allahu moo tax mu gën a màgg ci alquran si allahu ci alquran toll noonu sëriñ bi neen si addadu lafsi laa fi lqurani saadun wa siinun maahu siinaani addadu lafsi laa sëriñ bi ne limu baati allahu fi lquran yi nekk si biir alquran yi tudde furqaan saadun saat la wa siinun ak siin su waw mahu ànd naag ñoom ñaar siinaani ñaari siin yi ñu tomb siin junni la ñaari siin yi ñu tomb kon ñaari junni la
sin soo ñetti téeméer la saat juróom-benn fukk la. ñaari junne ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ne mooy allahu ci alquran. te ne yàlla ne allah ilallahi tasiru lumuru mbir yépp ci baatu allahu lay dellu. mu jël allahu nag muy puutaru xindi di mu ne jël laa mbuutuma alquran def ci bu yàgg. yow mi jàng xindi di am nga alquran bu yàgg. mu ne bi mu ko seetee gis na ne alquran yépp jël nañu ko def ko ci biir fatihatul kitab. mu seet fatihatul kitab mu nekk ñaar fukki araf ak benn. mu dell seetaat ko fekk ca fukki araf ak ñeent. mu dell seetaat ko génne ca juróom-ñaari araf. mu dell seetaat ko nag ba mu ko seetaatee mu génne ca moom wenn araf muy liif ga. liif ga ndeke mooy ceeb yi nga xëy mooy ubbi mboole magasine yàlla yi muy allahu. nee na allahu juuju nag moo tax yàlla ne allahu akbar ñu di ko ubbee julli. nga xay ni julli li koy ubbi mi ngi ci diggante allahu akbar diggante liif ga ak raaga foofu la julli yéene julli dugg. sëriñ bi ni foo ko dugal budul foofu amoo julli. bay na am satin wa raa la wax mais diggante liif akbar ja ak raaga foofu ngay dugal sa yéene julli. mais bi mu xamee loolu nag mu xam ni mu topp mbuutum alquran ba mu sotti fatiha muy umul kitaab bi tax ñu naa ko ndey téere yi. ndax téeméeri téere ñeenteeri ñu koy topp ba mu sotti benn. benn ba di ngën ji wax jóge ci yàlla ngën ji buur. ñu jox ko Jibril ngën ji yoon ngën ji malaayika. mu indi ko ci ngën ji weer muy ramadan. mu wàcce ko ci ngën ji guddi muy laylatul qadr. mu indi ko ci ngën ji yonen ba noppi nag bëgg a bàkku yàlla ni ko du noonu yonen bi kenn du mën a doonu sëriñam. mu jël nag yonent bi moo tax mu indi subhanal bi asre bi abdihi laylan min al masjidi al haram ila al masjidi al aqsa. waaw loola la ko waral mooy Jibril dafa bëgg a nekk kon sëriñu bi yonent ndax moo ko jàngal. yàlla jël ko nag yóbbu ko ba ci pays ba jàll pays yooyu. fa awha ila abdihi ma awha nag mu wax laaj mu wax ab jaamam la ma ko wax kooku Jibril bokku ci. la mu jëlee foofa kooka mooy hadithul qudsi. dégg nga wax ba hadithul qudsi mooy wax ju sell. benn kenn ku ñu bind fekkewul fa ñu ko doon waxal see. fekk ko wax mooy yàlla ki mu ko wax mooy yont yàlla Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. nee na nag keneen xamul kudul. sama xam sëriñ tubaa ni man xam naa illa tawaali fii yaquudu laa asraara laa ilaha illa allah samay taalif secre laa ilaha illa allah ngi ci ndax xam naa ni ko waxee ma jël ko def ko ci. mu ne allahu ji ñu waxante nag la ñu waxante ci biir allahu boobu. ne ma topp mbuutum alquran ba mu dugg nag ci fatiha. kon alquran waxe yàlla. mu ne su koo dégg yàlla woo yonente ba ci téye mu wax ko la mu ko wax. la mu ko wax mu di ko wax ci waxe yàlla muy hadithul qudsi. la yonente bi déggal boppam ci alquran mu di ko wax ci làmmiñu boppam muy xalaati boppam kooku mooy hadithu sharif. muy ñetti wax yooyu mu ne ñetti wax yooyu laa fagandikoo def ko ci xaside bi. nee na kon yàlla rëccu la fenn yow mi jàng seen nit. mu topp fatiha fekk ko mu dugg ci biir bisimilahi rahmaani rahim. mu topp bisimilahi rahmaani rahim fekk ko mu dugg ci biir allahu. mu ne kon nag foofu la mbir mi muy ismu saati al haqiqi yi turi jëmmi yàlla ji dëgg-dëgg waaw. ndax turu yàlla wu nekk boo ko woo ca limba mu wuyu la. waaye boo ko woo feneen tudd ci limba du la wuyu ndax ne ka asnaani miftaay in saada laa yaftahu wa in naxasa laa yaftahu. nee na bu dollikoo du ubbi bu wàññikoo du ubbi ceebi bu ca bañ dollikoo du ubbi bu ca bañ wàññikoo du ubbi. nee ba mu des nag allahu allahu moom nungu na lim bu nekk nungu na tur bu nekk. mën ngaa jël beneen turu yàlla liggéey ko juróom-benn fukk juróom-benn mu nungu. mën ngaa jël allahu it liggéey ko limu beneen tur mu nungu waaye beneen tur bu nekk ab limam rek lay nungu ndax amul doole yooyu allahu am. mu ne mu jël allahu nag. def ko ci téere bi nee na mu def ci juróom fukki allahu ak ñeent ci biir xasida gi. jël benn allahu ba ca biir bisimilahi rahmaani rahim muy bi nee na muy sunnat xasida gi nag. nee kon xasida gi jàng ko farata la ci taaliba bi. nee na nag li mu koy ubbikoo na muy bisimilahi rahmaani rahim maanaam benn allahu boobee ci biir moom la ko mottalee muy juróom fukk ak juróom. ne juróom fukk ak juróom bi it mi ngi ko teg ci baatu mujjibu mujjibu bi ajibu yoo. nee na secré mujjibu boobu daw ci biir xasida gi moo tax boo noppee tàllal say loxo sa aja faju na. ndax nee na yàlla moo wax ni adhuni astajib lakum. mu ne law istaxnaa bi lafsi adhuni lakafa. bu yàlla doy woon baatu booleen ma rek mu doy. ndax mag mu toll ni yàlla ak sañ-sañam ak man-manam soxlaalul kenn dara te lépp mu am ko te da koy maye rek te yegg ci tabe ci ba ku ko ñëwalul sax mu mere la. nee na bu ne ñaan leen ma ci rek doy na dañ ci dégg li njëriñ a ngi ci. ne yemul foofu mu ne astajib lakum kon de ma wuyu leen. ne kon na digle na digee na. kon yaa di njëriñ ngoog digle na digee na. nee ma ne kon fa mu diglee digee fa foofu laa koy wax. amartana bi an nusalli ala sayidina man il bari yata xala yaa nu digal nuy julli ci yonent bi nga xam ni kowe na mboolem bindee fii yaa nu digal it nu ñaan la faqat daawtuka kama waxata
fa daawdu ko kama amarta fa sajib li kama waxta mu ne ko yaa ko digle woon ci jaam ñi def naa ko ni nga ko digle woon defee ko ni nga ko digee woon innaka la tuxliful mihaada te yaa wax ci téere bi ni du ma wax génn ci kon fu yàlla jaar ba génn sëriñ bi ne xaw ma bu muy génn waaye sama xas yi dëgg yàlla du ci génn moom. mu ne nag bi nga xamee ne topp na mbóot mi nag ba mu dugg ci allahu mu seet sekk rek kun fa yakkuun mu nga xam ni muy allahu ayu xayuumu kun muy ñetti téeméer ak fukk di yaasin moom mooy juróomi tur ya génne fële muy xaras boo ko seetee boo génnee taara ya dàq taara ganu alquran la boo dàqee mu dem ba ñu ko dàqee mu fekk muy aras ci biir kursi mu jël secret ba muy juróom-ñaar fukk juróom-ñaar fukk ba di allahu muy liif laam laam haa liif laam laam haa boobu juróom-benn fukk laak juróom-benn ci sayif sëriñ bi jël ñeenti aras yu ñu ko sukkandikoo muy matoru ma teg ko ci muy juróom-ñaar fukk mun nag dal naa xasida gi maa ngi dem sëriñ bi wax yallahu bil mustafa simdi di yallahu wa bi xalilika ibrahima yallahu mu ni yallahu yow yàlla yallahu yow yàlla indi yo asaluka man sëriñ tuba maa ngi lay ñaan ñaan goo xay nungu ko bu yàgg ndax dama koo teg bil mustapha ci daraja yi ku ñu tànn gi ci bindee bi ba mu gën ñëpp te kenn gënu ko ak sin lii di kay jàmbaar ji ñëwee ba rëgalul fenn rëgalul leen turul yow yallahu yow yàlla déggal wax na yallahu dellu waxaat yallahu nee na dama koy nar képp ndax ñaar rek a fi nekk kenn des ko fay bàyyi diisu ko laal mais ñaar guddi ak bëccëg wamin kulli seyin xalaq naa saw jëyni fóor yi fi réen yi lenn lu nekk bind naa ci ñaare way dencante sëriñ bi ni déedéet yàlla dan lu ne bind naa ci yaar benn baal leen ma guddi ak bëccëg du ñaar la góor ak jigéen du ñaar la adduna ak alaxira du ñaar la àjjana ak soxora du ñaar la jëf ju baax ak jëf ju bon du ñaar la ni suba ak ngoon du ñaar la ñaar ñaar bu muy juróom-benn di fukk ak ñaar di fukki waxtu yeeg ñaar mu ne kon ñaar ñaar boobu moo tax ma wax yallahu bil mustafa sindi di yallahu mais wa bi xalilika ibrahima yallahu yallahu del siwaat nee muy ñett nag muy démb ak tey ak suba démb way na mënoo ci dara teyeeg yii mënoo koo yéwee nan suba xamoo di nga ci bokkam déet nee na wenn bëyt bi rek defar sa démb fàkku sa tey xaru sa ëllëg di mënoo ko maa ko man defal la ko yallahu yow yàlla maa ngi lay ñaan bil mustapha ci daraja yi ku ñu tànn ki sindi di ka di jàmbaar yallahu yow yàlla wa bi xalilika te maa ngi lay ñaan ci dooley sa xarit ba ibrahima la tudd tudd na ñaar yonent yonent bi sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sayidna ibrahima moo na ibrahima am na ñu ko jiitu de ndax aadama moo ko jiitu te ibrahima la ba mu tuddee yonent bi ibrahima la ci teg ndax ibrahima dafa am ay jikko yu bari ñeen fukki jikko yu ko yàlla defal ñeen fukki tiranga yu ko yàlla tirale bokk na ci watu ba rafet bokk na ci sax ab sikkim bokk na ci bijaaw bokk na ci sol tubay bokk na ci ak suturlu yooyu yépp bokk na ci ragoo ab saabu bokk na ci maanaam defar sa kanam di wóolu rafet ba mu rafet ba muy ñeen fukki mbir boo ko yittewoo na nga dem ci téere bu ñuy wax xisasul anbiya di nga ko ca fekk waaw mu ne kon nag bu ma tuddee yonent bi gën bindee bi daa ciy teg Ibrahima Aboul Basar nag ki nga xay dañu ko tuddee Aboul Basar dañu ko ne bàyyi bindee bi abboufuñ Ibrahima Adama Aboul Basar la Ibrahima Aboul Basar la kon Ibrahima mooy Aboul Basar ci maanaa Adama nag mooy Aboul Basar ci dëgg ndax moom la yàlla dogal ruy bindee yëpp jaare ci moom waaye kii la yàlla dogal teranga nekk ci moom wala xat atay naa Ibrahima rusdahu Ibrahima moo toll ci biir ndeyam yàlla yebal malaika mu déy ko kan mooy yàlla mu xam yàlla judduwaale loolu kon nag moom mooy seen bàyyi ci maanaa mu ne kon kooku dama koy tudd bala maa jàll fenn maam suñu Ibrahima yàlla daf koo baaxee ni ma baaxee yonent yëpp ba noppi beral ko loxo wara fa naa baxdawum fawqa ba'din darajatin la yàlla wax yonent yi dañoo ëppante ay daraja ñooyam daraja waaye dañoo ëppante daraja la sëriñ bi wax ñooyam daraja mooy lan baatum nubuwwatu bi ñoo ko bokk ñooyam daraja mooy lan ñañu yónni ñëpp risaalatu bi ñoo ko bokk waaye yemuñu daraja mooy lan manaaxib yi ñu leen defar ak mujjisaat ya ak kiimaan ya nekk ci biir ak may ya kooku moom ëppante nañu ko kon ëppante nañuy daraja ñoo yem ci daraja ci baat bi waaye ëppante nañu daraja ci jëf ji mu ni wa bi kalimika Moussa salihin xadirin wa bi suhaybin wa ismahila yallahu mu ni wa bi kalimika maa ngi lay ñaan
ci daraja yi ki nga xam ne màggal nga ko ba waxantee ak moom. ndax yaa xam ne yaa Moussa yam na Imran ana maliku dayaan wal aqu aqu lay sa bay ni wa bay na ka tërjumaan. yow Moussa yow doomi Imran déglul kilifa yi wax ak yow man yàlla maay wax ak yow sama diggante yow amul interprète amul ku fiy jaar di seet li wax ji. Moussa loolu duyu ko mu dem ba ne yàlla dama laa bëgg a gis. waaye yàlla tontoo ko lan taraa nii walakin nguril illal jabali fay li saqara makaanuhu fa sawfa taraa nii. loolu ko yàlla tontu mu ni ko mënoo maa gis waaye doj wuréy wala demal làq fa. dinaa yebal sama leen menn maanaa ba yàlla yebalee menn maanaa lenn ci ay leeram rek mel ni melax gu rom rek doj ba moom daa tiit ba ni mee ngi fi suuf. Moussa it dafa xëm ba yëgatu li xew mu ni ko Moussa na la doy nag li may def waxante ak yow doy na waaye nag yaa ngi bëgg a ëpp. waxantee gi may waxantee ak yow. te maa kaana li basarin an yukallimahu allahu illa wahyan aw min waraayi ijaabin. yow may waxantee ak yow laysa bay nii wa bay naka tërjumaan loolu bu la doyul ba nga bëgg maa gis lan faraa nii mënoo maa gis. mënoo maa gis lan la ko dàqe. nekkul laa taraa nii nekkul lam taraa nii lan taraa nii la wax. lan moom ñi dégg na ko bu ñu ko waxee rek yaakaar jeex mooy defuma ko te duma ko def mukk. lam dina dàq ba yàgg ñu génn ñu gis illaa ca kanam muy defar lam dàqan. laa dina dàq ba yàgg it laa del fi yéwénal la mu dàq ndax ñoo xaritoo ñoo bokk ñoo yem daraja waaye lan moom lu mu dàq rek araf dootu ko jéem a yéwénal. gis nga fa in lam tuuminoo walan tuumino ba mu ko waxee rek la wax ja jeex. mu ni kon Moussa moomu moo tax mu ni wa in sakkaru najiyatu wi faskur najiyal xar muftaxiran li toxna fa inn allaha kallama saaka wahyan wa kallama saa musafahatan wa addna fa Moussa xarra maxsiyan alayhi wa ahmad lam yakun li yusiira zihna. mu ni bu ñuy tudd daraja Moussa ngi ne waxantee ak yàlla tuddal daraja sayidina Mohamed moo tax bala maa tudd Moussa man damay tudd yonent moo tax man yallahu bil mustafa si nidi yallahu tudd Ibrahima doo di tudd Moussa ndax Moussa yàlla da ko ni damay bëgg a waxante yow kilifa ngay waxal sumbil say daal te ma nekk ca xur wa ca mbooy ga yonte yàlla Mohamed dem ba ca biro yi yàlla ca pays yu kowe mu ni ko jëllu ngay sumbil say daal ne kon yemuñuy daraja te Moussa wax ja rek la dégg xam kee dem ba xaaba xew seeni aw àdduna kon yemuñuy daraja. mu ni kon mi ngi ñaan ci moom ñaanul nun lay ñaanal sëriñ bi daa bëgg yow mi koy jàng te mënulaa na sag ñaan nee na yow mi koy jàng te sa làmmeñ tilim ngir ay bàkkaar yow mi koy jàng te sam xel lëj ngir ay soxla yu fajul ba xamatoo nu ñuy war a ñaane nee ma noseen la ñaan gi boo jàngee ba noppi rek tàllal seen loxo mu faju yow noseen la ñu fekk loolu la waaye moom ñaanul dara mbiram sotti na bu yàgg. mu ni mi ngi lay ñaan bil Moustapha Sindidi wa bi xalilika Ibrahima yàlla wa bi kallimika Moussa Sadin mu ni teg na ci salihin ndax bu yonent la ñaar fukk ak juróom la yàlla tudd ci alquran ñaar fukk ak juróom yooyu la sëriñ bi tudd ci xasida gi ni ñi gën a yitteel yàlla ba mu tuddil leen moo ma gën a yitteel ñoom laay tudd waaye ñi gën a la yitteel yàlla ba tudd leen ci kaamilam bi du ma gën a yitteel du ma leen tudd daal yi tudd nañu ko tudd nañu Qadir nee ñu waaj baax la ñi ne yonent la ñi ni wàllu ñi ni waaj baax la sëriñ bi ni boo yemee boo xamul yow boo yemee fi waaj baax la yow doo jum. sëriñ Touba ni yow mi xamul yemal fi waaju baax ngoog rek ndax waaju baax mën naa làq yooyu mën naa làq leneen lu yooyu waaye Xadir daal waaju baax la rek yem leen fi yéen. wa bi Suhaybin wa Ismaïla yàllaahu mu tudd na Suhaybu tudd na Ismaïla ñooñu ay yonent lañ te dikk nañ ci alquran waaye nee na ñooñu kat ay yonent lañ waaye yemuñoo yonent bii may roy ba sës rëkk ci moom ba kudul moom ma ëpp la doole ci yàlla ndax Moussa moomu ab yonent la ku baax la ku ñu tànn la innahu kaana abdan sakura yàlla tàgg na ko sax ba ne jaam bu santan la bu mittee mu sant bu neexee mu sant bu amee sant bu ñàkkee sant bu fiifee sant bu reggee sant boppee sant bu wéree sant waaye loolu lépp taxul nag sëriñ bi ne maraam sama garaat bii ñu ma tuddee Khadim Rasoul la ndax dafa muñte muñam nga am fu muy yem. ndax ba mu ne rabbi laa tasal àllal ardi min al kafirina dayaara innaka in tasrum yadlu ibadaka wala yolli doy laa faajata kafaara ne booba la mbir ma suut. booba la mbir ma suut booba la mbir ma suut la wax dëgg la moom ndax kii tudd Khadim Rasoul day doon koo xam ni day muñ muñ lu amul fu muy yem maanaam du seento mukk
yonte yalla Moussa baxam gu yep yalla diko tag da mujj niko ñi may woni lank bu ñeegami say say lañu reyal ma ñepp bu bayyi kenn ay say say lañu xam nga koku fën do fess ñu ko jallal li nga jotta liggey ñu feel ko waye mëno tuddu khadim rasul yow adama ci bopam mënta tuddu khadim rasul ndax usku nanta wasawju